الحمد والشكر معا لله على النبي ولد عبد الله لله بالذكر الحكيم انقلب مع النبي ولد عبد المطلب صلوات ربي وسلامه على افضل خلق الله سيدنا مولانا محمد وعلى كل من والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit ñi ngi leen nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ci bis bu sell bu tedd bii di leen baalu xaq di ñaan suñu borom jéggal na te yërëm na te musal ci seytaan bi. insha allah suñu xutba tey ni ko fas yéene jëmale ci jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lan lañ mën a roy ci moom, léppam lañ mën a roy ndax yàlla moo nu digal ñu roy ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit la woon ku yàlla bind wàcce ko ci kaw suuf, suñu borom gënal ko ci mboolem li mu bind, suñu borom tànn ko li tax jikkoom ju rafet. at bu jot ñu màggal ko, at bu jot ñu def gàmm ci ay penc yu fasante ko ci réew mi ak fudul réew di ko waxtaane. yenn saa yi ñu jooy, yenn saa yi ñu génne suñu alal joxe, waaye ndax ñu ngi koy roy, loolu mooy wax ci. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy ko dong moo nu mën a jëriñ dara ci moom, ndax bëgg gi sax day tegtale ne danga koo war a roy. law kaana hubbuka saadiqan la ataatahu innal muhibba liman yuhibbu mutii'u. ak bëgg bu dëgëree ci nit ki rek faw ka bëgg dina roy ki mu bëgg. mbokk yi, yenn saa yi ab waykat ngay bëgg, ab waykat boo xam ne mën naa am la muy wax sax déggoo ko, mën naa am la muy wax déggoo ko, te yenn saa yi danga koy déglu di jooy. boo amee stress déglu ko jàpp ne moo la ci mën a génne, te waykat boobu de li muy wax xamoo ci dara la. yenn saa yi nga dem ba sax na muy solo yëpp danga koy fexee copier ci sa bopp, ak lu mu seer danga fexe jëndi la muy sol ndam daan solo yëpp. dama naa am waykat ba faatu na bu yàgg te du jullit, yow ngay ab jullit, loolu lépp jaral la ca waykat booba. kon sa diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la war a demee? mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko ju rafet la feesle woon dell ci dundam. moo tax ku ne xam ne ne askan wi mbokk askan mu tedd la ni ko Seydina Jibril waxee qallabtu masaariqa al-ardi wa magharibaha falam ajid rajulan afdala min Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ba wax ja jeex, nee na wëlbatiku naa ci penku ak soow di xool ku gën yonent bi waaye gisuma ko. daal cay teg gisuma itam ak giir gu gën giir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lu tax yàlla teggiwu ko ci askan woowa? déedéet. ku ne xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan taxaw di naafila guddi ba tànk yi di newi. soxna Aysa ne ko xanaa yàlla jéggalu la say bàkkaar? mu ne ko afala akuna abdan shakura, lu tax du ma ko sant? ba ko yàlla di taggiwu ko woon ci mën a jàpp. daal cay teg gisuma itam ak giir gu gën giir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lu tax yàlla taggiwu ko ci askan woowa? déedéet. ku ne xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan taxaw di naafila guddi ba tànk yi di newi. soxna Aysa ne ko xanaa yàlla jéggalu la say bàkkaar? mu ne ko afala akuna abdan shakura, lu tax du ma ko sant? ba ko yàlla di taggiwu ko woon ci mën a jaamu yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mënoon a joxe alalam la, te doonte moo gënoon a ñàkk ñëpp, lu mu yor da koy joxe. ba ko yàlla di taggiwu ko ci loolu. wa innaka la ala xuluqin azim, da ko yàlla tagge yaa rafet jikko, fa rafet jikko yam fa la sa jikko tàmbalee. kon ñun ñu koy gàmmal année bu jot, te koo ci gis li ñuy wax soxal, li ñuy wax iñaan, li ñuy wax fayyonte, bu dee mi ngi ci ñun rek kenn ku ci nekk na nga visité sa bopp, ndax jikko yi mi ngi ci yow. bu dee jikko yi mi ngi ci yow na la wóor ne jëlagoo dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de daawul fayyonte mukk. ñun ñii ku ci fayyonte wut jàpp nga ne da nga ñàkk fulla. lu la ci nit def balaa ngaa am jàmm da ngay fay. yenn saa yi sax da nga koy dégg, dana xam ne dana xam ne maa ko gën a dof. yenn saa sax nga dégg ku ne dana xam ne maa ko gën a dee.
loolu du jikkoy jullit. buñ jàppee ne loolu mooy jikkoy jullit sunu borom nee na idfa' billati hiya ahsan fa idha allazi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyyun hamim wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa du hazzin azim. na ngay def lante ak njëkk ki nga jàpp ne mooy sa noon bi la gën a bañ sunu borom nee na ngay jëflante bu rafet. boo yoree na nga ko jox bu la waxee lu bon na nga ko waxal lu rafet. bu yàqee sa der na nga defar deram ba mu mel ne mooy sa soppe bi nga gën a sopp. alxuraan da caa teg nag ne kenn mënu ko ku dul muñkat. dëgg la am muñkat dëgg moo ko man nga xam ne diw fu mu toog lu bon la ma fay waxal nga fas yéene yow foo toog waxal ko fa lu baax. aka ñoo jafe ñun jafe nañu de aka ñoo jafe ñun de li ñuy def mooy ku ñuy waxal lu bon dañuy fay ku ñu def lu bon ñu fay. loolu nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul doxee noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikko joo xalaat ci jikko ju bon ay dëkkandoom ak ay mbokkam jëflante nañ ko ak moom Mustafa ba ñu fi jógee. soxna Aysa nee na radiyallahu anha am na ñaari dëkkandoo yoo xam ne ay mbokkam lañ kenn gi sax bàyyi ci moom Abi Lahab ak Uqba ibnu Abi Mu'ayt. nee na loraange doo xalaat teg nañ ko ci kaw Yonent bi daan nañ jël ay mbalit ak ay siburitu giléem ku ne xam ne ne lépp luy génnee ci jur ba ca gën a xeeñ te gën caa salte mooy luy génnee ci giléem. ay mbalit ak ay siburitu giléem ku ne xam ne ne lépp luy génnee ci jur ba ca gën a xeeñ te gën caa salte mooy luy génnee ci giléem. liy génne ci giléem dañuy wax ne buñ ko tegee ab diir daanaka doo mën a noyyi moom lañ daan dajale ba mu bëri ñu koy jàll ci buntu kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te moo la day Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom defoon na ko ci kàttan ñeent fukki góor yu mat sëkk am kàttan suñu borom defoon na kàttan bu toll noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla da koo defaloon. Aysa nee na musta wax lu ñaaw jëme ko ca ñoom musta fay musu leen a wan sax ne li ngeen may def metti na ma. saa yu génnee dem ca jàkka ja jaar ca kaw sibrit yi mu metti lool ci moom yenn saa yi sax ñu bëgg lu ko gën a naqari dañuy bàyyi ba njëg nit ñi ñëw ñu koy tuur ci kanamam ngir mu gis leen waaye mosu leen a wax lu tax sax ngeen di def ñi mosu leen ko wax. saa yi leen rombee nuyu leen jàll bu ñëwaatee romb leen nuyu leen jàll tam wane day bu jëflante woon ak ñoom mën na leen a duma waaye musu koo def ba ñooña kenn ki am kersa xam ne kii moo gën ñëpp daal di tuub dugg ci diine kenn kanam moom yàlla tuddut ak tuubam ba ni muy faatoo muy Abu Lahab. ndax jikko ji ñu ngi ci ñun mbokk yi doon ab yaaram tegtalewul ne ab yambar nga dañuy wax ne yaaram ak yambar dañoo nuyoo moo tax boo nekkee yaaram rek faaw da ngay nuru ab yambar te fekk na dangaa am jikko ju rafet di jëflante nit ñi jikko ju rafet fas yéene doo fa yowte kenn lu la waaye def nga jéggal ko tegtalewul nag ne ab yambar nga am na beneen jikko ju nekkaat ci yow joo xam ne ku la jot nag jikko jooju war na ko gis waaye bul fa yowte nit mukk ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga doon roy nga xam ne tegtalewul ne sopp nga ko daawut fayonte kenn lu ko nit def daka daan muñ moo tax Sëriñ Tuubaa wax ko wa akmalu wara xalqan wa xulqan zahara ni ko yàlla defaree jëmmam ji feeñ taar noonu la ko yàlla defaree jëmmam ji biir ab taar te itam loolu moo tax musta am moroom ci àddina la woy ak fi ñu toll ak lay ñëw moom rekk la yàlla tànn bul fàtte nag lu tax mu tànn ko jikko ju rafet la jikko ju rafet rekk moo tax sunu boroom tànn ko. am na bis am benn yahud bu mu leboon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu waxante ñoom ñaar bu ñetti fan nga ñëw ma fay la yahud bi bëgg koo toroxal rekk te yàlla du ko toroxal mukk
benn fan mu ñëw rek poñe ko ne ko jox ma sama xaalis mu ne ko ñetti fan lañu waxoon lekk Seydina Omar bëgg ko yahud bi bëgg koo toroxal rek te yàlla du ko toroxal mukk benn fan mu ñëw rek poñe ko ne ko jox ma sama xaalis mu ne ko ñetti fan lañu waxoon lekk Seydina Omar bëgg ko jukk mbugal yahud bi yéen bi saa ne ko bàyyi ko ndax wax ne dëgg alalam lay fayeeku donte nag dat bañ waxoon ma ak moom àgg buñ ci moom kay dang naan ma jéema la fay borom moom it nga ne ko deel fayeeku bor nànk jikko jooju mu amoon noonu la daan deflanteeg ñépp am na bis benn yëfar faatu ñu koy yóbbu di ko robi yëfar boo xam ne noonam la woon lool lu ne teg na ko bi mu gisee ñuy mu toog ñuy jaarale néew bi ci kanamam di ko yóbbu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jug ngir màggal ko Seydina Omar xëcc ko ne ko looy jógee ki nga xam ne mosulaa gëm loo mosa woote mu xëpp ca suuf mu ne ko màggaluma ko yàlla lay màggal ci moom ndax nit la te yàlla moo ko sàkk te alalu yàlla la. am na bis mu toog ak saxaaba yi benn yëfër ñëw ca jàkka ja ngir bëgg lu neex lu naqari Yonent bi mu génn ay waay yàlla saw ca minbar ba ci kanam fi imaam bi taxaw buy jiite mooy minbar saxaaba yi jug bëgg koo rey Yonent bi saa sallam ne bàyyi leen ko mu ne leen bàyyi leen ko mu saw ba noppi ngeen baal ñu ci kàddu gi ba mu noppee Yonent bi woo ko ne ko li nga def lu la ci neex mu ne ko xanaa bëggul la naqari mu ne ko bu ëllëgatee fii defuñ ko ngir defuy tuur ndox boo ko bëggatee da nga dem feneen li ko may day ñii mën nañ laa sàkkal pexe moo tax keroog bi muy dem dafa wax ne yàlla nag ma yërëm maag Yonent bi kese waaye sax ñii moom bokkuñ ci deflante boobu mu doon deflante nit ñi ci la amee ñu bari bañ dugg ci lislaam ndax saa yoo jàppee ne fayyantoog ak nit mooy rek la seen diggante du rek la mukk nit ki bu la defee fukk nga ne danaa fay yu ñaar fukk nit ki day ñëwaat moom it def la fanweer nga ne danaa fay yu ñeent fukk mu ñëwaat defaat saa yoo fayyanteeg nit ki du bàyyi mukk dafa am nu yàlla binde nit saa yoo lay def lu bon nga koy jéggal wallahi du ko continuer dana ko bàyyi te dana am kersa saa yu la gisee dana la wormaal ndax dana xam ne yaa ko gën ndax jikko ju rafet ji nga ko wan te jafe loolu am na ci benn waay yoo xam ne da daan teg ay dëkk ci yoon yi mu daan jaar di dem ca jàkka ndax moom bokkul ak ñun bu ñu neexee jullee ci suñu kër donte dem ca jumaa ja dem ca jàkka ja gën waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom bu jullee këram day am bàkkaar faaw ca jàkka ja gën jullee mbooleem yoon yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam war a jaar teg nañ fa ay dëkk ba mu fees dem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee ci kaw dëgg yi lay jaar jàll mu toog ay gisul waa ji daal teg dëgg yi mu laajte ko ñu ne ko moom dafa ñi daa feebar man ca hôpital ba xëy na bu doon man moom bu jullee këram day am bàkkaar faaw ca jàkka jar gën jullee mbooleem yoon yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam war a jaar teg nañ fa ay dëkk ba mu fees dem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee ci kaw dëgg yi lay jaar jàll mu toog ay gisul waa ji daal teg dëgg yi mu laajte ko ñu ne ko moom dafa ñi daa feebar man ca hôpital ba xëy na bu doon man de dama naan yàlla na de ndax ay dëgg la ma daan tegal sama kanam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa dem ca hôpital ba seeti kooka waa ji da koo gis mu dugg ci biir rek mu nar a jug daw yaakaar ne day fayu si mu ne ko mahlan defal naa toogal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil ko addiyam ne ko dama laa gisul fan yi moo tax ma laajte ñu ne ma dangaa tawat moo tax ma seet si la ndeysaan waa ji ronkañ yi tuur ne ko ashadu annaka rasulullah gëm naa ne nag yow yàlla la yónni Yonent bi yàlla nga ndax ku yàlla yónni mu mënoo lii li ma la teg ci lu bon ma feebar defoo pexe ngir ma faatu nga ñëw di ma seet si moo tax Seydil Hadji Malick Sy nee na ko bi ghayrihi wa bi ghayrihi jalabal wara ci ñaar ñii la daan xëcc nit ñi di leen dugal ci lislaam mooy xare bañ tuub ak jëflante bu rafet boobee nag moo tax ñi ko gëmul sax nangul nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ci lu yàlla bind
ci jëflante bu rafet. am na ku nuy wax Hirqal boobu nga xam ne boroom xam-xam mag la woon nekk fële ca Ruum, def na témoignage ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne law kuntu indahu la ghasaltu anhu qadama. ba ma fekkoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama koy raxasal ay lëbboom ngir barkeelu ca moom te mu ne day kii du jullit. am na ku ñuy wax Michael Hart dafa bind ab livre tudde ko Xaaliduna Mi'a. Michael Hart nii ci diine yi Seydina Isa la bokk, gëmuloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Xaaliduna Mi'a mooy téeméeri nit yi nga xam ne histoire bu leen fàtte ba adduna tukki. kam te jiital mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo ne day bokkut ci diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na ku ñuy wax Lamartine nekkoon fële ca France doon ab xalaatkat, def na témoignage ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ñuy wax philosophie dëkk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nekk. ci àddina ki gën a not bànnee xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a xam ni àddina di doxe te du belee sa kenn du ko teg ci fiewalaas nee na mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na ku ñuy wax Bernard Shaw nekkoon ab baykat fële ca Angleterre, nee na àddina bi bu ñu tënku woon ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àddina bépp dana jub, àddina bépp dana tegu ci yoon. nee na problème yi àddina di jànkonteel nee na dañoo wuuteeg Yonent bi. ñii ñëpp nag ni ngeen bàyyi xel ne kenn du ci jullit, kenn bokkut ci diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye xam nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci lu yàlla bind. am na ku ñuy wax Gandhi nekkoon ab politicien bu mag ca Inde, nee na Muhammadun yamliku bila nizaain quluba malayin al bashar ba wax ja jeex. nee na koo xamante ne nii ay millions yi ci mbindeef yi topp nañ ko te muy tal wala muy def lu mu gëmut. George Sowell nekkoon fële ca Allemagne, nee na ki gën a taxawal ak dëgg ak maanu ci àddina nee na mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba nga xamee ne àddina bépp sistis jaaxal na leen, nee na boo jàngee histoire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga xam ne moom rek moo taxawal sistis bu tegu ci yoon ba tey jii amul kenn ku mel ne moom. kon des nañu bëri ñoo xam ne def nañ ay témoignages ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ay jullit. lan moo tax ki nga bokkalu diine dem ba gëm ne yow mii yaa gën ñëpp? lu tax? jikko ju rafet, jikko joo xam ne da nga koy jëflante ñëpp, doo fañ kenn te ku la tooñ nga jëkkal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la nekke woon ak nit ñi, ñun nag ci nii rek lañ ko